الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى السيد الخطيب الأول، يبدو أن من بيننا سودانيين متسللين وشاديين. بلغ تحياتي وأزكى التحية والتقدير والشكر لأهل السودان والتشاد والصومال. bokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen sant tey gërëm bu baax tey jégglu ci yeex gee agsi dafa fa Mbàkke hôpital ba jàkka ju ñu fi doon ubbi di ko julli takkusaan ca lañ jaare ji woon te mag nee na woon ku am xelam jub aw yoonam day dëng donc jégalu bu baax di siyaare mbooloo mi yépp ñi ci di aw góor ak ku jigéen yépp ak fu nu mën a bàyyikoo ak ni ñu mën a bàyyikoo di leen xamal ne tey suñuy kàddu du sori ndax xol bu sedd guy ndax bu dul woon lenn lu dul rekk kenn ku ne ci yéen ma nga fa mu nekk fa nii sëñ bi natt léegi waru gar la woon kenn ku ne ci nun man ak ñii ñu tudd ak ñi ñu tudd ñépp ba ca kilifa yi gën a kawe kenn ku nekk dox ak tànkam fekk kenn ku ne ci yéen fa mu nekk ne la jàpp loxo ne la waaw góor ndax loola kat ku ca nekk noppal na kilifa yi bu baax. sëñ Maxtar Bintaloo ñëwoon na ci sëñ bu mag bi ne ko Mbàkke yan bi de diis na lool mu ne ko noo ko xame mu ne ko lañu wax ne moom la mbëtt waxoon. sëñ moom moo gën a xam na ne mbëtt du wax ñun ñëpp xam nañu mbëtt du wax waaye da koo bëgg a déglu mu ne ko lañu wax ne moom la mbëtt waxoon mooy daa seen ku yenu ñaari naam mooy saako yu ndaw bu caat ak beneen mu ne oh kay daram yanu diis na ñu ne ko da nga mas a yanu loo ci xam mu ne mësuma yanu waaye suñ maam ju tudd nangam ku mas a yanu lu mel ne moo jàppale la ci mu ne ko noo ci bëgg a jàppe mu ne ko su laajee alal ma joxe ko su laajee bakkan ma joxe ko mu ne ko laajuma la ci alal laajuma la ci bakkan yow daal téel ma sa bopp ba bu kenn ñëw ne ma sa waaja mu ne ko ndeke sa waay laa mu ne ko wala fay waxe noonu kon yan bi moom ni ñu ciy jàppe mooy nii ngeen wax rek te di ko def xam naa ne gisantiwuma ak ñépp ndax loolu yàlla rek moo ko man waaye ñi ma ciy gis dalal na sama xel ñi ko des ndax ñi ngi may wax seeni wax kon xol bu sedd guy lañ ci am di sant di leen ñaanal yàlla musal leen te musal ñu ci am ndab akum ndog te def leen aw mag wu ñu barkeel dañuy wax ne mag mën naa ba cim réew waaye bu dee mag mu jub fexe ba duñ la dégg ci lu dul noona lu yomb la ndax nit mën naa nekk ci biir ab ruqam di ketteju la may def ketteju mooy koo xam day defe ne kenn yëgu ko axakay am na ku ko yox ilayhi nafs watma anna ilayhi alqalb lu baax mooy loo xam ne boo koy def doo bañ ko la ca fekk waaye buñ la ca fekkee doo bañ koo ko netti la jëkko waaye safaan ba nag mooy loo xam ne ku koy def du bëgg ku ko gis dana ko nëbb lu mu mën te li muy gën a bañ ci àdduna mooy li sàcc di bañ sàcc moom bañ laajee métier mu yées ci métier yi dañoo wax ne ku ne daa wax mam xam ka doon laaj ne sàcc la yaakaar ne moo ci yées ñu ne ko ax kay mu ne lu tax ku ne wax lam xamaat mu ne moom li tax mu jàpp ne sàcc ci yées sàcc li yàlla gën a bëgg ci jaam bi la gën a bañ
mooy ku ko yëg rek sàcc lu ñu ko mën a def daa fekk ñu yëg ko kon bokk nañ xam ne ak ndaw lu gaaw la adduna sax moo gaaw waxuma laa ndaw ma ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane na juróomi yëf yoo xam ne benn bu ci nekk mag dana taseeg moom ndaw dana taseeg moom waaye ndaw moo ko war a gën a déglu moom la sëñ bi way ne awaluha shababu qabla al harami wa mithluhu sihhatu qabla shab yonent bi daf ne maa ngi leen di dénk juróom yoo xam ne mën na dal ku nekk ba ci jiitu mooy ku ne dana jaar ci doon gone ab xale lay jëkka doon ab liir ab xale gone ba yàgg mu dugg ci ak ndaw mooy at yi mu wax ne li ko tàmbalee ci benn fukk jëm ñeent fukk yu yées tuuti ku ca toll na gaaw jëkkanti ndax wéram gii mu am di tëb di dal di kurfañ di tàllal muy tàlli di dal ab tànk muy tàlli muy wëndeelu waaw nag ma baal waxuma la loolu daa am fu muy yem noonu ko nit di ma ne am na lu ko jiitu woon mooy fu muy jëm dañ ko fa yóbbu dañ koy fab suñ dundee tuuti de dana àgg ci dañ koy fab di ko yóbbu fu nekk ndax màggat la kon bi muy man di tàllal muy tàlli na gaaw lu mu war def ko ci lu baax ba ca topp mooy ak wér gu wéree ko taxaman te wér boo gis ma nga jàkkaarloo ak wéré di ca pegg ba ñaata yoon la ñuy seeti nit ku wéré di wala dégg diw daa wéré di dëkkewu ko judduwaalewu ko ak wér la ñuy juddoo lu ci ëpp ñi judduwaale ak wéré di sax duñu xam ne dañoo wéré di ñu leen taxaw ñoo xam ne dañoo wéré di waaye saa bu nit ki xamee ne wéré di na mi ngi tàmbalee xàmmee foofu itam ku yàlla may wér na gaaw balaa ak wéré di dikk mu gaaw def lu mu war a def ñi nga xam ne dañuy yaxantu itam di for dara it nañ gaaw luñ ci may def ci lu baax ñu def ko ndax am ngoo gis ak ñàkk ñoo maase ñoo tolloo ba ca dolli ko mooy dund gi ñu amagus néew da ngay gis ku am téeméeri at ñu di ko yéem waaye ñaamagun téeméeri at ñu di leen ko santalee yàlla nañ seet ba xam ñoom seen dund luñ ci jotagoon a defal yàlla lu mat di seet la ku ne la am na téeméeri at yow bu mu la yéem xoolal lu mu defal yàlla rek ba mu doonee mu kàllaf ba mu tàmbalee 18 ans ba di ko tàmbalee 18 ba 100 ans ñaata la 82 ans lan la ci defal yàlla lu mu fiy bàyyi lu muy jariñoo ëllëg lu mat di bàyyi xel la kon boog yoon waa nga noonu ay ca leen ñu ànd dox góor-góorlu fas yéene bañ a tooñ te ku leen tooñ ngeen jéggal ko di muñle tey bañ a gaaw a summi xaftaan wala dara buñ la tegee kàddu yoo xam ne ki la koy wax xam nga ne yow lay wax boo ko geesoo muy moom nee ko non dangaa juum du man mu ne yow mi lay wax ba joxoñ la ba teg la baaraamam bi nee ko jéggal naa la rek mu jeex ndax nee nañ ki man ñëpp mooy ku xeexut ak kenn su ko defee kon loolu mu tënk àdduna rek àdduna lépp ab defante la ku ci nekk gaawal def la nga war a def rek te bañ a xool lu ñu lay def am na ku Sëñ Abdou Lahad Mbacké doon jox oto mu doylu lool ne ko baax na mu ne ko sooy dem looy dugg mu ne ko su may dem dugg ci oto bu diw wala oto bu diw wala oto bu diw mu ne ko suñu amee yitte nag ne yow te bokk leen fa ngeen jëm diw kaay ma yàlla ci àdduna jëkkante la ne ko loo fi gis li nga gis ci kaw suuf lépp ñax mee ci gën a bari liy sax ci kaw suuf si bu dee ñax mi sax nii mu gàtt mi lépp jur gee koy lekk jur gi ñépp nit ñee leen fas yéene lekk nit ñooñu ñépp suufa leen di lekk ne ko da ngay fexe ba lu ne la wut lekk ma lu ne la wut bu ma lekk rek lekkal te bu la ko waxee benn yoon tax yem ca gaawal bala mu laa lekk ndax pexe yum la nekk ci la nekk kon àdduna amul xaar lam ci rek mooy amul xaar loo war a def rek gaaw ca rawati nag lu baax fii bu ñu fiy wax lu baax rek lañ ci jublu su ko defee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp liñ ci bëggoon a wax lépp mënuñu ko wax ndax mbokk yi gis nañu ci alxuraan ji salawaatu ala nabi yi te mooy xasida yi yëpp yal na ko suñu borom nangu
jotale yool bi ñu ko doon jumale ci ñoom jullit yépp te ñun ñi itam ñu ñaan suñu borom ñun ñëpp ñu bokk fi yàgg leen a ñaanal ndax loolu rek lañ leen deseel te ñi fi jóge ñëpp Sëñ Tuubaa bind na ne koo ci woowoon tey ne loo bëgg mooy dellu si waat àdduna ba def fi lu baax loolu nag gannaaw mënatuñ ko ñoo fi nekkee li nañ leen cay wutal dara lu ñu fay jariñoo wa arghabul ashya'i lil amwaati radun ila dunya ma'a al hayaati walaw suwayatan faqat li ya'malu salihatan tanfa'uhum in qafalu su ko defee nag wér na ne ñoom ñooñee ñu ñaanal dañuy ñaan yàlla ñun ñi ñu yàgg fi yàgg leen a ñaanal te it ña fa am ñi fi am ay bokk yu leen di ñaanal it dañ koy tiitaroo ci kanam ñi nga xam ne amuñu fa ay bokk yu leen di ñaanal wala am nañuy bokk waaye dañ leen di fàtte léeg-léeg mi ngi mel ne ñiy tukki bitim réew tey yónnee lu bari ak ñiy yónnee partout ñiy yónnee partout danañ dem ba tey di lebi ca ñi ñuy yónnee lu bari te foofee ñu nekk moom kenn amul kenn ku ci ne la nga yor da nga ko nankutum mooy loo xam ne da nga ko dar ak say loxo ak say tànk ba noppi muuru teg ca bëgg ko gis ba dara ci ñaan kon boog jéego yu am solo la moom itam ñaan bokk ci jaamu yàlla yu mag yi ndax yàlla ki koy ñaan xam na ne kii nangul ne ko ne moom am na mi ngi fi moo tax mu di ko ñaan li mu koy ñaanee moom amu ko waaye moom xam na ne lii mu koy ñaan du ko jeexal moom la sëñ bu mag bi waxoon ne la in shakartum la azidannakum ne ngeen ko jànge ñu ne ko non ñu ko waxee rek lañ koy dégg mu ne da ngeen di wutal yàlla aw lay ba mu leen dollee fekk nettali ma kenn daa am ko doon ngoro gu te ticc lu ne ñu laaj ko muy dem ak a dikk di dem ak a dikk bay xalaata dem di wax li am dëgg-dëgg am na ku ko laajoon amu ca lu ko neex daa ñëw tey dama bëgg am lu leer nañ ci lii may dox nii ba xam dana mën a sotti du mën a sotti ñu woote ne kii mooy dem laaj leen ko ba xam mën naa demam déet mu ne ma bëggatuma mu ne lu leer moo def nangam ak nangam waaye kee moom daa ñëw fi sëriñ bu mag bi boobu mi ngi njareen gis ko boppam gis ko yàlla yaakaar ci sëriñ bi ne ko lu koy yéwénal mu wax ko mu dugg jox ko mu dem dellusiwaat ca kanam ànd ak kookee ak doomam ju ndaw di sant si bi mu ñëwee ne ko maa ngi sant bu baax ca loola mu jógaat delluwaat joxaat ko mu ne maa ngi dollee sant mu dellu jógaat Sëñ Masamba ne ko jógal mu ñëw ne anamu Sëñ Masamba ne ko noo ko ne na jóg dem ndax fii mi ngi koy wax ngay def li ngay def te moom moo gën a xam fa mu nekk waaye tànk dem ak dikk yi la xeebul loolu tam am ñàngata ngi fi mu ne la in shakartum la azidannakum lu ngeen ca yër ñu ne ko noo ko wax mu ne yàlla daf ne dee leen ko wutal lay wum leen dollee mooy ñaan gi ak cant gi kon boog jéego yu am solo la yoo xam ne yàlla na ko yàlla nangu dégg na ko yàlla na ko nangu te fay leen tuyaa bay te jotale ca ñooña te ñoom it seen njaboot yàgg fi ba àggale leen seen yéene bokk yi nga wax it kenn ku ci nekk bi mu ko yégee li ko tàmbalee Sëñ Mor Sekk ñoom ñii ak Sëñ Jaaja Jóob ak Sëñ Doy ñoom ak Sëñ Sax Ñang Xaadim Ñang saa su nekk ñu ne ma kañ la bis ba maanaam lañ jàppoon suñ ko bàyyiwul buñ tam xaritee bu gaa yi reeree ba bët set la waaw bu ñu reeree ba noppi la ba bët set ak jàmm ku ne yàkkamte woon na ko di ko yàkkawli ko may samay tànk li tax mu xaw a yeex yàkkamte wu mu woon a gaaw a agsi ndax bëgguma woon mu gaaw a jeex waaw loolu moom na ko ñëpp xam moom na ko ñëpp yóbbaale xam naa ne la sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou waxoon yal na ko yàlla yërëm te jégal ko ne daa wax ak ñam yi wax ba yàgg ma ne néeguma tàggu gi yéen loolu itam ma àbb ko waaw man ko koy àbb waaye nag yàlla nañu yàlla wane la waat ci jàmm te kenn ku ci nekk delluwaat ci jàmm fekk fa jàmm te kenn ku ci nekk buy dellusiwaat déwén nit mu yëg ci boppam ak wér ak man akuk tal akuk yokk te suñ pas-pas yokk suñ gëm yokk suñu nangoo jëfe ndigal yàlla yi yokk waaw su ma kiiwut daal loolu laa si bëggoon a wax xol bi set bu yi waaw xamatuma looy wax
waaw kenn ku ne su ma ko xoolee rek li ma yëg day tax damay xam ne kii bàyyi na lu bare te gàtt xelit Sëriñ Tuubaa waxoon na ne mi ngi tàmbalee yam ci loolu waaye dafa nga yor ay lex ne dama ko yaayoo rek waaye loolu waaye defal da nga war a sant kon noo ngi leen sant di leen gërëm bokk yi leen nekkal Tuubaa yi nga xam ne ñoom la ëpp lu may gis itam wax naa ko léegi sama xel dal na ci ñi ma gisul ndax ñoom maa ngi leen di gis lu bari am na si ñoo xam ne fee ma dëkk lañ dëkk bis bu set danaa leen gis waaye nag dama leen di bañ a santagun waaye nañ gën a góorgóorlu ndax gisaguma leen ci loo xam ne dama naa leen déet loolu la it laa yaakaar la fa laan mooy la fa la raaf laa yaakaar waaw ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax di leen jot cant ak ngërëmul Sëñ Muntaxa ak Sëñ Aboom Sëñ Fallu ak Sëñ Abdou Fatah mii nga xam ne moom la yàlla toog dëkk bi ñu nekk ci loxoom yëgaluma leen ko nag waaye bu ñu ko yëgee itam duñ ma weddi ci ne ñoom laa fi toogal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw Sëñ Cheikh Awa Balla mi nga tudd fii itam day sunu mbokk ci wàll gépp mbokk ci pas-pas mbokk ci deret mbokk ci lépp ci démb ak démb ak tey ak lépp yàlla mayaat ñu dend nii ñu dend da nga xam ne boo génnee ci buntu kër bi ngay dend moom it ku rafetal dëkkandoom la laata muy xool dara may nañ ci boppam loo xam ne it bu ma ne woon biir këram lañ koy defee wala na am ñu fa demet xam naa ne mi ngi ko doon diglu ba xam dana am ñu fa yóbbu ñu dal fa am déet waaye xel day fattu waaye nag weesoo gut waaw maa ngi leen di seet daal suñu cant ci moom ku ñu doy loola am na bis ñu ànd muy dawal wata ñii daw ba yàgg ma ne ko jàddal mu daal ni wël bit te seen teg ab takk-der bu fa taxaw foofu kenn waru faa jàdd mu taxaw loo ko mu taxaw mu ne ko xanaa xamu ne fii de su fi jàdde mu ne ko kii ma àndal moo ne ma jàddal te lu mu ne ma def ko danaa ko def far kooka di taalibeem moom ci daan gaa yi ñëw leen man kat la ma doon wax bàyyi naa ko maa ngi ci leneen léegi waaw loolu tam na ngeen xam ne dëkk gu rafet lañ dëkk waaw asalaamaaleykum waaw soxna yi itam fàttewuma leen woon dama leen a bëggoon a seetaantal na ma ko defoon daaw rek waaw xam naa ne moom ñoom la suñ Muntaxa waxoon ci suñ mbokki busu yi rek ba mu waxee ba ak si suñ mbokki busu yi dana ñoom alhamdulilah rabbil alamin waaw ñoom lu mas a yëngu ci kaw ci diine rek jigéen ko ca ràññee ko la ndax ci lu wér ki nga xam ne moom lañ jëkk a sàkkal pexe jële ko ci kaw suuf si ci diine ci ak way ku jigéen la te jaraloon na ko bi ñu liggéey jumaay Tuubaa ji it Sëñ Fallu mas naa xool ci penc bi mu yàgg mu ne jigéen ñi daa mel ne ñoo mën góor ñi waaye wala góor ëllëg si bi lu ñu liggéey jox leen ko waaw loolu tam daa mel ne waaw xel mi ngi ciy bëgg àgg waaw ñu jàmbare lañ saa bu ñu masaan def bisaa bi tooy na daal jigéen ju nekk day fëkk pool li ñuy bañee ku ne da ko amoon denc ko ci ak ron la ñu jàmbare woon na xam nañ ci koo xam ne kii wax nañ ne bi saxaar gi ñëwagul gaar bu ndaw nekk gaar bu mag danaan yanu ñaari saakoy ciment lu mat ñaari kilomètre genn wàll di dukki te day dem ak ñëpp ba ciment bay jeex rek tudd soxna Fat Njaay yàlla mbokkum suñu mbakk mi suñ waaw maam la suñu mbakk mi ma dem waaw kon jigéen moom xam ku wax itam da nga jëmagut si ñoom rek waaye mënuñoo dem kenn du dem ñu des bokk laa bëgg a wax rek yàlla na leen yàlla may seen yéene kenn ku ci nekk la yéene moo ko xam xawma lu mu doon waaye lu baax lay doon damay bañ a lim di fàtte loo xam ne ëpp naa fàtte waaye kenn ku ci nekk la tax muy kër yi yàlla na ko suñu borom dajale lu koy njortam di góor nag di jigéen ñi ci amagut ay fuñ duggit gaa yaa ngi nii nañ tàmbalee ci muusi Tuubaa ci janaxi Tuubaa yi ba muy àgg waaw buñ demee ba nga xam ne ñi war a am nañ ci nag muus des wala janax des na ñu seet feneen yeneen janax wala yeneen muus asalaamaaleykum wa rahmatullah
ñu jëkkalaat toogaay yi te teewluwaat bu baax te nangu ñaan lu waay bëggit na ko ci fas lu waay bëgg na ko ci fas te ñu ngi ñaan mbooloo mi képp ku bokk ci fondation bi bum jug fi mu toog li fee gungewuñ sëriñ bi ba noppi bu kenn jug fi nga toog li fee gungewuñ sëriñ bi ba noppi kon bisimilah tàllal leen sëriñ bi ñaanal leen tàllal leen te wax amin